mbaa yéene nga ca jiitu réew mi Macky Sall tey la def benn at ginnaaw ñaareelu mandat bi ñu ko jox ci biir réew mi Sénégal enquête ne ñaareelu mandat am bi dàq na pon waaye tam pon dàq na ko maanaam baax na baaxul fast track bi nga xam ne moom lay woote ci biir réew mi ma ngi koy doxal nànk-nànk ginnaaw xeex bi nga xam ne moom la jugte ngir seet ak cellal ci biir réew mi yaxanal koom-koomu réew mi naka noonu itam jumtuwaay ñiy samp ci biir réew mi ak dialogue politique bi loolee lépp nag boo ko nemee ko ay jéego la jëm ci kanam fan koy xaar nag dëgg mooy xëyum ndaw ñi xeex wàllub ger ci réew mi naka noonu tamit njëgu dund gu seer gi ba jéggi dayoo borub Sénégal ci bitim réew ci biir réew mi premier ministre bu Sénégal bi nga xam ne dañ ko daal di dindi lii lépp nag ay ponk la yoo xam ne ni joyanti munu see ñàkk faw ñu indi ko ci yéeglekaay bi ne moom njiitu réew Macky Sall moo ñu digoon ni at bu nekk dina samp ci biir réew mi 200 000 emplois waaye nag atub 2019 77 684 emplois la samp ci réew mi enquête dikkaat ak ñun ci ndaje bi nga xam ne amoon nañ ko niki démb ca maison du parti socialiste ngir delloo njukkal Ousmane Tanor Dieng yéeglekaay bi ne socialiste yi ci réew mi lañu bëgg nag mooy mbooloo doon benn loolee la ñu woote réew mi quotidien ne Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla si dem na waaye nag terewul jëmam démbam a ngi woon ca maison du parti socialiste ndax dajale na njiitu réew mi Macky Sall ak borom réew mi Idrissa Seck yëglekaay bi ne boobu leen daje Khalifa Ababacar Sall maire bu Dakar bu woon ak Barthélémy Dias teguñu fa seen tànk ndaxte nee nañu kenn boolewu leen ci ndaje mi Walf Fadjri ne keneen ku teewoon ci boobu leen daje mooy Abdou Diouf njiitu réew Sénégal ga woon La Tribune ne Ousmane Tanor Dieng démb dajale na Sénégal ak i doomam Sud Quotidien ne boobu leen daje démb njiitu réew Macky Sall ma nga doon pis l'opposition bi ci Sénégal L'As ne njiitu réew mi kay Idrissa Seck da doon tegi gët Les Échos ne njiital parti socialiste ga woon Ousmane Tanor Dieng dajale na Macky Sall njiitu réew mi Idrissa Seck njiitu parti réew mi ak Malick Gakou Le Soleil ne Ousmane Tanor Dieng njiitu parti socialiste ga woon Sénégal gépp booloo dajaloo doon benn delloo ko njukkal maire bu Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias moo nekkoon démb ganug membre Ibra Kane ci journée du dimanche ci rajo ak ci ITV Barthélémy Dias ni xeex bi nga xam ne ñoo lànk ñoo bañ moom la ñu jóg te ngir ñu bàyyi seen naataango bi di Guy Marius Sagna xeex bi nag léegi nekkatul seenum xeex ndax léegi xeexal ndawal catholique ci réew mi la Barthélémy Dias ne danañu bind ab bataaxal yóbbu ko ci Vatican bi ak jàngu bi ci réew mi ngir jébaane njiitu réew Macky Sall ngir mu tegg yoxo Guy Marius Sagna ganug membre Ibra Kane bi yamu ca ndaxte nee na kàddu yi nga xam ne Aminata Mbengue Ndiaye njiitu au conseil des collectivités territoriales yëkkati na ko ci lu jëm ci doxalin bi nga xam ne bëgg nañu indi ko ci mairie bu Ndakaaru Barthélémy Dias ne loolee àndu ci tey àndu ci ëllëg rax ci dolli kàddu Aminata Mbengue Ndiaye yooyee moom maire Mermoz Sacré-Cœur ne xamul ana fan la ko teg L'Observateur ne Barthélémy Dias maire Mermoz Sacré-Cœur kàddu yi muy yëkkati ci bu muy jàkkaarloog Mamadou Ibra Kane ay kàddu la yoo xam ne mën na yee musiba ci réew mi Barthélémy Dias ci laas ne déggoo ma de Guy Marius Sagna laa ne bu dee bàyyiwuñ ko c'est parce que catholique la ndaxte bu doon murit tijaan wala laayeen bàyyi nañ ko bu yàgg ñu bàyyi waxu Barthélémy Dias wax ci waxi Kémi Séba La Tribune ne moom ñaxtukat bi daa teg tànkam Sénégal ñu ne ko mukk du fi ameer delluwaatal ca fa nga jóge yéglekaay bi ni mu ñëwee ak nuñ ko refulee daanaka benn la te boo moyu tey ji dinañ sëgg ci mbiram ci kanamu ëttu attekaay yi Libération ne mbirum Petro-Tim doyen des juges déglu bi nga xam ne tàmbale woon na ko ca institution bi ndar kepp na ko léegi nag procureur de la République moo yor cëggal guyam moo cay doxal ngir ñu xam coow loolee ana fan lay mujjee L'Observateur ne ñaar fukk ak ñetti junniy doomi Sénégal dañ leen a ber ca Italie te coronavirus moo fa jaar yéglekaay bi ne loolee sóob ci njàqare gu yaatu askanug Italie ba tax jamono ji ab ndaje waxtaan gu yaatu danañ ko amal Vox Populi xëy jox kàddu gu njiitu OMS maanaam kuréel gi ëmb wér-gu-yaram gi ci àdduna wërngal këpp ne coronavirus gi nag bu doon ci pays réew Afrique yi la am loolee nag mooy doon musiba dëgg ci àdduna bi waaye jamono ji fukk ak ñetti réew ci Afrique côte la ñu daal di tëgg te loolee nag dara waral ko lu dul jege ñaale bi nga xam ne am nañ ko ak réewum Chine njiitu OMS ci Vox Populi yamu ca ndaxte nee na fukk ak benn réew te Italie dañ leen a mettre en quarantaine ñett mool ya réeroo ca Soumbédioune kenn ka feeñ na yéeglekaay bi ne waa ji nag ba muy feeñ àndaaliwul bakkan ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Bombardier borom guddi mbuur mi yebbi dëggam doomi mbuur gi ne état bu Sénégal nag moo war a jël CNG bi ci loxoy Aliou Sarr dénk ko keneen ndax la làmbi Sénégal guddi yu mu nekk ci jafe-jafe dëgg la nekk moom Bombardier yamu ca ndaxte nee na boo maywul nag saison bi dina tekki ngembam sunu làmb di ñu xamal ne Aliou Sarr njiite CNG tey ji suba dina jono taskatu xabaar yi ginnaaw tekki ndomba tànk yu bëri yi nga xam ne am na ci kuréel gu ñu dénk làmb gi ci réew mi musiba dëgg nag moo am ca kàcce waxal jàmm ca Bambey yëglekaay bi ne ab waay moo yor ab fetal daanaka sax ab gune la ndax kalaasu 5e lay def yëglekaay bi ne fetalu baay ji la jël tiire xarit bi mu dee tiire la xam ba jamono ji mu ngi ca diggante dund ak dee da ngay seet loolu rek